mais benn condescendance par rapport au peuple bi gis nga à chaque fois bu ku nekk ci ku jéeg waxee rek nga ne ko xamuloo ñun ñoo xam gis nga dëkk bi ñun ñëpp ko bokk ñu leen fi gën a jàng ñoo fi nekk ñu leen fi gën a intègre ñoo fi nekk te ni ngeen ko yoree dafa ñaaw mënoo leen ku wax ngeen ne ko xamu bu fekkee ay diplôme ëppoo leen ko nit ñi bu fekkee compétence ëppoo leen ko nit ñi man je suis dans l' administration di xëy ci réew mi suba ak ngoon politique publique yi yow gënuloo ma ko xam donc il faut aussi loolu mise au point populaire à chaque fois li muy def dafa yomb te ñoom ñëpp seen communication loolu la mooy lan jël ay éléments de langage ci secteur bu nekk indi ay chiffres teg man j'aime beaucoup les chiffres te dinaa si ñëw mais li ma bëgg mooy bu ñu leen di évaluer dañuy wax la gestion axée sur les résultats muy gaar ñu natt leen par rapport ak lan mooy seen vision su boobaa wax nga ci pêche wax nga ci agriculture wax nga ci transport wax nga ci mobilité urbaine wax nga ci énergie wax nga ci hydraulique dañ koy natt par rapport ak PSE ñu delluwaat foofu dëgg bal bi ci suuf waxtaan nank yéen da ngeen waxoon ci seen premier accident da ngeen transformer structurellement l'économie sénégalaise xam naa su ma la ko laajoon doo ko tontu xam nga lan mooy transformation structurelle de l'économie mooy ñetti secteurs yi nga xam ne moo séq économie bi muy primaire secondaire tertiaire naka la ñuy fexee ba sénégalais yi nga xam ne sànq yaa ko wax plus de 60% si ñoom ñu ngi yëngatu ci secteur primaire bi pourtant secteur primaire li muy doon contribuer ci croissance bi jamono jooju dépassé wu woon 19%. naka ngay fexe ba transformer structure bi pour secteur primaire bi ak secteur secondaire bi nga xam ne mooy industrie moo mën a créer emploi moo mën tax dëkk bi moom boppam stratégie bi nga xam ne moo yàgg nekk suñu stratégie mooy exporter ay matières premières importer ay produits finis mu dëñ loolu moo nekkoon transformation structurelle de l'économie mais selon les statistiques du gouvernement en 2020 secteur primaire li muy contribuer ci économie sénégalaise 23,8% la évolué wul daanaka secteur secondaire bi industrie nga xam ne moo gën a névralgique te maa ngi la koy wax guerre Ukraine bi ak Covid bi dafa wane ne ku amul souveraineté alimentaire ku amul souveraineté sanitaire ku amul souveraineté pharmaceutique te loolu industrie moo la koy jox bokkatoo ci àdduna bi bu crise amee da ngay dërmeelu parce que da nga dépendant des coûts des matières premières yu àdduna mais da nga dépendant ci fluctuation internationale yi secondaire 24% li ci tegu muy tertiaire bi nga xam ne ñi si nekk ñu si ëpp luñu ay sénégalais télécommunication yi la banque yi la assurance yi la loolu mooy contribuer plus de 52% ci économie sénégalaise donc kon foofu lajj na toujours sànq muy wax ci transport ak mobilité gis nga en matière de transport li ñu soxla mooy nga diversifier les moyens de transport man je salue bien le BRT contrairement au terme man dama jàpp ne BRT lu am solo la ndax ki dëkk Cambérène wala ki dëkk Guédiawaye su fekkee bu xëyee mën na jël bus jël ligne 38 pour ñëw Dakar mu am beneen offre boo xam ne dafa diversifier muy un bus rapide transit am yoonu boppam loolu mooy diversification des moyens de transport mais dafa tardé da ngeen ci yéex li ñu bëgg mooy sénégalais bi mën a xëyee Dakar di dem liggéeyi Saint-Louis li ñu bëgg mooy sénégalais bi mën a xëyee Dakar di mën a liggéeyi Kaolack am ay offre de transport diversifié loolu mooy tax désengorgement am bu mobilité amee économie bi dafay soufflé wu wax na sànq ba wax ci wàllum pêche gis nga natt li ci gën a pertinent mooy nga dem laaj acteurs yi aujourd'hui immigration clandestine ñu ëpp ñu koy def c'est des pêcheurs bu fekkoon ne politique yi ngeen def ci pêche baax na kon ñoom du ñoom ñooy jël gaal yi dem extérieur sànq def nga benn confusion sax confusion ñàkk a xam la entre accord de pêche ak licence de pêche c'est différent accord de pêche dañ koy signé ak ay état wala ay groupement d'état c'est des organisations intergouvernementales bokkul ak licence yi nga xam ne dañ koy jox à des privés mais problématique bi du licence de pêche kese mooy accord de pêche yi lan mooy contenu accord bi te loolu moo nekk à l'échelle institutionnelle bu fekkoon ne li ngay wax dëgg la ressources yi mën na disponible lan moo tax suñuy nappkat di dem toujours Mauritanie te ñun ak Mauritanie presque ñoo tolloo côte parce que ñoom 700 et quelques kilomètres de côte nañ am ñun 715 kilomètres ñoom ñoo ñu ëppale mais bëriwul parce que Mauritanie du brader ressources am parce que Mauritanie képp ku fa napp da nga koy débarquer ñu xam lan la balaa ngay dem parce que lan amuñu une industrie boo xamante ne c'est tiré à partir de la pêche qui contribue dans le PIB à autour de 600 milliards. mais gouvernement bi dafa naan souvent jën yi étranger di napp Sénégal fii du jën yoo xam ne dañ koy consommer général. non la preuve. loolu Sénégal dama valable boo jëlee CEDEAO ci
stratégie yi amoon parce que c'est une communauté avant tout économique dañu lay wax ne la pêche moo waroon nekk denrée bi Sénégal war a jox Afrique parce que mooy suñu ressource bi ëpp doole tey gis nga jël li muy jar Sénégal su fekkoon ne disponibilité ressources yi am na secteur moteur la jën dafay dem ba yomb ci Sénégalais yi mais jën dafa cher jën daanaka moo gën a cher yàpp fii ci dëkk bi donc mbir mi mooy laaj bi dafa leer foofu boo ñëwee ci deuxième axe bi parce que man li may wax dama koy jël ci axe yi boo ñëwee ci deuxième axe bi muy wàllum capital humain wax na ba wax éducation parce que éducation soo koy natt doo ñëw ne tabax nañ nangami école nangami salle de classe loolu dafa yomb da nga koy natt par rapport ak li fi nekk ak yow infrastructure yooyu soo ko tegee offre éducative bi nga am est-ce que collé na ak say réalité wu dëkk par rapport ak suñu gëm-gëm mais offre éducative boobu est-ce que am na adéquation ak le marché de l'emploi ak aussi compétitivité wu dëkk bi à l'international loolu moo amut xam nga yan statistique mooy statistique yu dëgg yi en matière éducative mooy aujourd'hui le taux d'achèvement parce que waxuma taux de scolarisation maanaam ñëpp dem jàngi loolu toll na ci plus de 85%. Sénégal bu am 6 ans di nga dem jàngi mais problème bi mooy lan moo tax ngay bàyyi école est-ce que di nga wéyal sa jàng dafa am lu ñuy wax le cycle fondamental mooy entre 6 ans ba 16 ans taux d'achèvement cycle fondamental bu xam nga ñaata la Sénégal 37%. xam nga loolu mooy lan ñetti Sénégalais yu dem jàngi kenn moo ci am BFEM ñii am bac duñu mat 15%. bu ñu amee bac xam nga ñaata ñoo ci am bac plus 5 2%. bu ñu ñëwee dans le marché du travail c'est vos statistiques 300 000 bu ñu demandé 30 000 ñooy am maanaam 10%. jëlal loolu ci suuf di yéeg ba ñu ñan ñooy réussir insérer wu parce que balaa ngay wax emploi da ngay wax employabilité c'est-à-dire nit ki est-ce que am na qualification parce que le chômeur mooy ki nga xam ne il est en âge et en état de travail et qui ne travaille pas donc foofu bëgg naa aussi ñu wax nga aussi ci diplomatie et je crois que Malaw bu PDS def na la benn cours magistral parce que li lay compteloo dans le conseil des nations bu yàlwaan ay sièges mais ñaar la aduna bi parce que man science politique laa def avant may def droit liggéey ci justice aduna bi pour nga compter dans le conseil des nations ñaar la soit nit ñi dañ lay yaakaar wala nit ñi dañ lay ragal yaakaar bi mooy nga am une économie forte nit ñi bëgg a échanger ak yow parce que lan par exemple boo jëlee dëkk bu mel ni Chine parce que puissance la sur le plan industriel mën nañu wax c'est l'usine du monde mais parce que lan marché am dafa yaatu boo jëlee Allemagne jël Japon yaakaar naa tey bànqaas bi ëpp doole ci adduna bi ONU la ci biir ONU bànqaas bi ci ëpp doole nga xam ne mooy l'organe